ndeysaan wallahi dama am ñeewante nag ci Cheikh Omar Diagne ndeysaan am naa ci moom ñeewante lool défendre nañ ko ba sonn ndeysaan daa juum rek billahi dafa juum ndax ku gis keroog bi mu defee émission yi pare mu génnaat def communiqué bi mais def leen dégluwaat sama émission yi li leeroon naan fa may waxe ngeen déggewut daa mel du ko santiroon rek daa mel du ko santiroon rek waaye jomaay soxorul xëy na fi mu nekkoon noonu nii la mën a def du ñàkk mu amaat leneen te loolu lu gën lay doon ci moom te yàlla man di am naa ci ñeewante lool waaye président de mooy fal ku ko neex waaw ginnaaw ba mu koy fal daal tàggutoon kenn bu koy dindi du tàggu kenn waaw mooy fal ku ko neex civil ak militaire la ñu wax waaye am naa ci moom ñeewante lool yërëm naa ko de dikkatee ngeen wax si la nga xamante ne seen rek am na ñenn ñoo xam ne jamono ji rek des ko am ko ñeewante ñeel ki nga xamante ne si na moom moo di Cheikh Omar Diagne nekkoon foofee rek ci palais de la République waaye nag si ay kaddu yu xamante ne seen rek daati na ko yëkkati naam sax doon na ko doon yëkkati lu bëri ba ñu bëri rek ànd si woon wala sax rafetlu wuñ woon benn yoon mu doon kàddu yi nga xamante ne si ne doon na ko doon yëkkati rek moo xam mu koy jëmale si kër kilifa diine wala sax mu koy waxee neneen lu xamante ne si ne ñu si bëri doon nañ doon sàkku la nga xamante ne si ne rek moo di ak jóge koom foofee rek fa nga xamante ne si ne moo di sa palais de la République moom kookee di Cheikh Omar Diagne ginnaaw kàddu yi nga xam ne daat nag mujjee yëkkati jëm si tirailleur Sénégal Thiaré 44 mu yëkkati say kàddu naam sax kookee di président de la République ak lu rëy lu mag la nga xamante ne si ne daat nag sa def sargal leen bu baax a baax waaye moom kookee di Cheikh Omar Diagne nag moom la mu yëkkati say kàddu xam la na rek ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay tirailleur daal ay traître rek lan loole nag metti ñi nga xamante ne si ne seen i waajur sa lan bokk seen i set ñoom ñëpp rek taxaw mettel lu ko bu baax a baax wax na rek ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne daal la mu wax dafa daati ëpp ndax nag jaaduwul lam leen yëkkati kàddu xamla leen rek ñoom ay trahir lan loola rek tax mu daal leen di metti ba tax ñu doon génn nag di ñaxtu ak di bëgg rek ñu daat ki jële fa nga xamante ne si rek moo di boobu la place ndax mérito wu ko ndax kàddu yi nga xam ne saa su ne dañuy néemi ko daf koy daati yëkkati ba tax neexu leen benn yoon naka si noone rek la kooke di président de la République it ndax ku ne xam ne rek moom yéeneem ku bëgg ku réewam rek ak yéeneem si ki xam ne moo di Cheikh Omar Diagne tegoon ko foofu waaye nag sa mujjantal ga ñu ne rek kookee di président de la République naam moom mooy fale te mooy folle te mooy falit ku ko neex te moo fay dàqit ku ko neex rek daat ko fay jëlee fa nga xamante ne si na falaka tegoon moom kookee di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk mbir mu xamante ne si rek am na ñenn si Sénégal yi sax dañoo amuk ñeewante sa nga xam ne moom moo di le kookee di Cheikh Omar Diagne ndaxte nag moom mu ne rek daanaka rek parce que dàqee la génn ba mu defee li nga xamante ne si moo di kàddu yooyu la génnoon rek si ab benn bataxal xam la na rek nan dem dégluwaat la nga xamante ne si moo di boobu la émission waaye rek nit ñi ñoo déggul fa nga xamante ne si rek moom kookee di Cheikh Omar Diagne fa muy waxee rek nit ñi ñoo ko déggul moo taxit nit ñi jàppee ko noonu waaye nag moom waxewu ko noonu te jàppee ko noonu waaye Sénégal yi daal la ñu dégg moo di rek la mu yëkkati si ay kàddu xamle ko lu mel noonu tax ñooñu metti leen ba taxoon rek ñu doon sàkku ak génnam foofe nga xamante ne si moo di falan ko tegoon waaye nag ñooñee seen jooytooye mu mel na nag président de la République de Bassirou Diomaye Diakhar Faye daati nag dégg waaye nag daati jëfeel lu mel noonu rek ba tax daati jële ki nga xamante ne si rek moo di Cheikh Omar Diagne fa nga xam ne foofu la ko tabboon pale ba mu jéggi woon loolu it ki nga xamante ne si moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk lu xamante ne si rek askan wi jamono ji rek am na ñenn ñoo xam ne ba tey ñu ngi koy daati rafetlu ndax nag jàppoon nañ na rek moom foofee mu nekkoon rek waru foo nekk benn yoon ba taxit ñu doon sàkku ak jóge foofu ginnaaw jóge na kon nag ñoom jàpp nañ ne ak nguur gu bees gi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay wéy di doxal la nga xamante ne si ne moom lañ teg si baatu askan wi mu doon rek jubal jubbanti kon nag bu jàppee ne rek am na kenn ko xam ne daati na dëngal daat koy rek daati jubbanti daat koy tegaat si raay bi